Bonjour, assalamu gars, dans l'exemple pour votre scène de technologie de l'industrie de l'infiable bari tay dañu indil ben accès bu am njëriñ bu am solo ci téléphone pour nga dem pour protéger ces données sur téléphone pour mëna ñu fa indi protéger sa numéro ba xam ni kenn ko mëna partager n'importe qui té mëna ñu fa indi ba am na képp ko xam ne abonné ko da nga abonné like la vidéo maximum de partage na ngeen abonné leen bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu ngeen mën cee jot te ngeen partage ko te like vidéo yi bu like bi am na ci njëriñ let's go mu wan leen après da nga ñëw nii boo ñëwee ñi ci paramètre après nga ñëw boo pa ñëwee paramètre après nga ñëw fii nii nga défilé nga ñëw waaw da nga ñëw ba fii nii fi ñu la bindal fii ñu def google bi après nga cliquer boo ko cliquer après nga xam bu ñëwee nga daal di défilé bu ñëwee nga bës fii nii fii ñu la bindal tous les services après nga daal di cliquer boo cliquer après nga aj nga yéeg après nga ñëw ba fii nii nga yéeg dem nga yéeg après nga yéeg ba fii ba yéeg après nga dem ba fii ñu la bindal partager di numéro di téléphone après nga cliquer ko boo cliquer après option bi la defal dala bindal partager di numéro de téléphone fii mu bindal autoriser Google à afficher un écran pour vous permettant de choisir un numéro de téléphone partagé lorsque une application tiers demande votre numéro de téléphone après nga daa koy décoché boo ko décoché rek jeex na kenn dootu mën Google luñ mën a envoyé seen numéro n'importe quel pour ñi arnaqué yooyu noonu boo xam ne kenn ñu mën a jot seen numéro pour di nga mën a porter ses données porter sa téléphone porter sa numéro kon loolu leen ko sama gars yi képp ko xam ne nekk abonné go na nga abonné partage like la vidéo merci à vous jàmm ci yeneen vidéo merci